auzu billahi min shaitaan rajim bismillahi rahmaani rahim yaram maa ngi leen di nuyu baax di leen jaar mbaa yéen a ngi ci jàmm bu baax. ñu dellu si waat ci tabian yi rek ci diggante bu gàtt. xam naa fan yii yëpp xëy na def na juróom benn fan xanaa wala lu ko jege bokk ñëwuñu ci benn tabian ñëwuñu ci benn tur waaye yooyu yëpp amul solo li am solo rek mooy saa yu ñëwee rek nañu leen wax lu leer loo leen mën a jëriñoo parce que defaat souvent temps bi moo dul am donc comme temps bi du am nag du la day tax yu bari daal doo ko mun def waaye tey rek dañuy jël Thierno tabian bi mu am dafa nekk ma yu c'est-à-dire ndox la étoile bi nag dafay nekk mustari mu xamee ko noonu ci étoile bi mustari la tabian bi nekk ma yu étoile bi nekk mustari nekk 5e position ñi seen tabian doon ndox bu ko defee nag moom Thierno mi pomme vert baax na ci moom mu di ko saraxe guro bu weex laa wax de baax na ci moom mu di ko saraxe soow baax na ci moom xaal aussi baax na yii yëpp lu mu ci saraxe baax na ci moom suukar aussi baax na mu di ko saraxe yàlla mën naa dogal mbir yi gën a yomb yàlla mën naa dogal mbir yi gën a jaar yoon ci kàttanu borom bi subhaanahu wa taala dara tawut te mu fonk aussi nuñ koy wax sax sallallahu ala muhammadin mu fonk ko loolu baax na ci moom loolu aussi mu fonk salaatul fatihi xëy na xam na ko allahuma salli ala sayidina muhammadin il fatihi lima uxliqa wal xaatim lima shabaxa nasir xaq bil xaq boo ba mu jeex daal mu fonk ko di ko def lu bari loolu tamit baax na ci moom bu ko defee étoile bi nag dimanche day génn midi benn yoon boobu lay génn lundi day génn 9h bu demee mu ngi dellu si 16h mardi bi incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mercredi bi day génn 10h bu demee 17h lay dellu si jeudi bi 7h lay génn bu demee dafay dellu si 14h vendredi day génn 11h bu demee day dellu si 18h samedi kon 8h lay génn bu demee moo ngi dellu si 3h incha allah bu soobee yàlla ndem soob na yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko bu ko defee ñu jàll ci alhamdulillah ki ci topp te mooy Mamadou moom kat tabian bi am dafa nekk naar yu maanaam safara la waaye étoile bi nag dafa nekk Sams nekk 4e position ñi seen tabian doon safara bu ko defee nag moom pain maanaam mburu ak biscuit moo baax ci saraxa moo ci gën am na yeneen yu ci baax waaye ñaar yooyu ñoo ci gën surtout mburu mi sondel bi tamit baax na ci waaye mburu mi moom bu ko dee def li ci gën a baaxati bu saraxee mburu mi noonu kese baax na mais li ci gën a baaxati mburu mi ànd ak dara c'est-à-dire bu ma mu ut dara lum diw ci mburu mi moo xam que soit mu nekk omelette wala yeneen xeet yooyu loolu baax na ba mu des daal lu mel ni chocolat wala beurre mais yeneen yi ñuy togg noonu yëpp mën na ko ci diw loolu dina tax mu gën a baax bu ko defee âge bi muy choisir pour sarax bi donc entre niñ koy wax sax 8 ans 14 ans ba 15 ans donc yooyu baax na mu dàkk ñooñ pour sarax leen ko incha allahu taala bu soobee yàlla bu ko defee nag étoile am bi dimanche bi moo aaye moo tax dimanche mën na doon bis bu neex ci moom waaye dimanche mu ngi génn incha allah 7h bu demee dafay dellu si 14h lundi bi incha allah day génn 11h bu demee 18h lay dellu si mardi bi day génn incha allah 8h bu demee day dellu si 3h mercredi midi benn yoon boobu lay génn jeudi bi day génn 9h bu demee mu ngi dellu si incha allah 16h vendredi bi 1h benn yoon boobu lay génn samedi moo ngi génn 11h étoile bu demee day dellu si 17h xam naa de ku yebu yem foofu rek ba suba incha allah wala ba beneen yoon yàlla def jàmm ak salaam bu baax jërë ngeen jëf.